dafa am as ndaw benn ji jànq jigéen boo xam ni il paraît dafa dee ci overdose cocaïne la deewee. En tout cas moom daal mu nekk mbokk Youssou Ndour donc gars yi ma gis gars yi di kaas naan journal bi l'Observateur gis nañu ndaw si génn àdduna cocaïne boo ko rey nee nañu overdose ñi wax nañ ci mais bizarrement ñëpp à l'unanimité ñëpp nee nañu mais attends pourquoi ñoom Youssou Ndour c'est presse bi l'Observateur pourquoi waxuñu ci mu nekk organe bu am doole organe boo xam ne dafa am doole xam nga léegi nag man première question bi may poser mooy est-ce que gars yi ñoom organe bi c'est privé wala c'est public bon question bi may poser mooy quand c'est privé est-ce que quand c'est public normalement bon comme gouvernement moo ko moom quand c'est gouvernemental wala waree ba gouvernement bi mooy ñëpp ah gis nañ ay RTS ñoom noonu la ñuy fonctionner donc ñoom dañuy informer peuple bi objectivement normalement loolu moo war a am parce que ñëpp ko bokk waaye mais ñoom ñooy téye ay information xam nga ñoom yenn yu arrangé wul président bi duñ ko génne léegi nag ñële ñoom tamit comment il s'appelle encore ñoom Youssou Ndour l'Observateur par exemple ñoom c'est privé ñoom en tant que organe privé est-ce que tamit amuñu droit génne lu leen neex def lu leen neex parce que c'est privé damay poser question bi est-ce que amuñu droit génne lu leen neex bu leen neexee ñu lii naa ko génne mais est-ce que ñun peuple ñun ñoo war a am fulla ah ñu parce que dafa mel ni ñoom am na lu ñu yoreel tamit quoi xam nga dañuy informer c'est des trucs privés c'est dans un cadre privé la ñuy def xam nga seen alal ñoom lañ jël ñu liggéey après ñu dem fay li ñuy fay ubbi seen kii de presse xam nga n'est-ce pas ubbi seen organe du dëgg léegi bon il y a deux choses ah ñoom benn organe la bu am doole dafa am doole carrément xam nañ ne l'Obs dafa am doole Sénégal moom loolu moo tax ñëpp remarqué ko ñëpp remarqué ni l'Obs pourquoi waxuñu ci donc c'est flagrant que waxuñu ci dafa flagrant ñëpp yëg nañ ko waa léegi nag bon pour man il faut choisir entre deux ñoom ñu dugg fen changer l'information ñu ne kii bokk ci parce que gis nañ fii affaire Imam Ndaw bi gis ngeen nu mu demee woon gars yi génn nañ fi affaire yoo xam ne du dëgg te les gens l'avaient avalé aussi hein avaient avalé toutes les informations qu'ils nous avaient livrées par rapport ak Imam Ndaw xam nga ñu bëri bon pas ñëpp mais beaucoup l'avaient avalé xam nga les avaient avalé wala whatever xam nga li ma la wax léegi ñoom est-ce que tamit ñu toog neutre ba nga changer information bi gënul tamit ñoom ñu wax twist information bi ci ñaar yooyu la ñu war a xoola man je préfère seen posture bi ñu jël ñu toog neutre parce que tamit ah xam nga comme ni ko leader moo ñee waxee juridiquement ils ont le droit de publier ce qu'ils veulent il faut nit ñi Sénégal ñun ñu comprendre différence entre le privé xam nga ak le public ñun ñoo war a am fulla xoolaat suñu posture par rapport ak ñoom parce que ñoom ñun bu ñu continuer di jënd bu nekkee y a un problème et que nous continuons de lire leurs journaux ah y a un problème xam nañu lii problème la ak l'Obs par exemple en tant que organe privé ah ñu continuer di jënd seen journaux ñu continuer di ñoom bu ñu defee dara ñu publier ko ne waaye l'Obs deful lii nous leur faisons de la publicité n'est-ce pas donc est-ce que ñun ñoo war a am fulla wala ñu bàyyi leen ñu def ñoom seen kii privé tamit xam nga ñu continuer def lu privé mais ñun dañoo jël le privé amee yenn yi may leen doole fi ñu warul maye doole foofu la ñuy maye doole ñi ñu warul may doole ñooñu la war a may doole après ñu ñëwaat encore ñu bëgg a kaas mais du dem à mon avis du dem xam nga donc ñun ñoo war a xoolaat ñun encore une fois ñun en tant que nit yoo xam ne dañ ñoo coloniser en tant que nit yoo xam ne lépp li nga xam ne par exemple xoolal presse bi nu muy organiser wu xoolal presse bi rek presse bi nu muy fonctionner xooleen suñu institutions yi ni ñuy fonctionner tout est importé lépp nasaraan bi la xalaatu nasaraan bi la nasaraan bi modèle nasaraan bi lañ jël importé ko mais est-ce que dafa soluble na ñun est-ce que dina seey ci ñun suñu vision du monde ñun ni ñu mel ñun ni ñuy xoolee adduna bi est-ce que c'est soluble ci biir c'est pourquoi nous nageons entre deux eaux nous sommes entre le marteau et l'enclume dañu jël ci tubaab yi ba pare en même temps bokk adapté ci ñun culture boo xam ne ñun ça n'a rien à voir ak tubaab bi ni muy xoolee adduna bi donc loolu moom ñu mujjee indil ay problème parce que tey jii nañu waxante dëgg saa waay sama gars yi kaa ñu waxante right ku nekk am na koo rus biir Sénégal est-ce que
am na benn journaliste bu ma ne ma koy nuyu au passage mu ne ma ñoom bi ñu nekkee ISEC seen prof bi daf leen ne boo bindee article ba pare turu ñi nga fa def dindil tur yooyu nga def fa sa turu papa wala sa turu yaay nga xool ndax ça va passer ou non je crois que c'est sage quoi boo dindee tur yi par exemple nga ni buuba wan almaa bi def na lii ak lii nangam nga dindi loolu nga def fa sa turu papa ak sa turu yaay nga xool nga ni bon sam papa def na lii nga xool nan la ko nit ñi xoolee foofu nga koy mesurer quoi te je pense que c'est sage quoi loolu la nit ñi war a def xam nga surtout waa organe ñi nga xam ne tey ñoom kumba am ndey kumba amul ndey la ñoom tamit nañuy peser li ñuy def xool ñoom li ñuy wax yeneen nit yi ñoom bi leen ko defee lan lañ sentir ñoom ku nekk am na ko rus aussi biir Sénégal loolu mooy suñu réalité sénégalaise ñun mais am na yoo xam ne lu ma nekk whatever hardcore wala loo mënta nekk ngay faale mais am na koo xam bu taxawee sa kanam bu la ñaanee da nga koy may am na benn jigéen boo xam bu la ñaanee nga may ko am na loo xam ne boo ko defee buñ ko waxee buñ ci xasee sa papa wala sa yaay wala nga arrêté am na loo xam ne loolu mooy suñu réalité tubaab bi ñoom loolu du seen réalité dañu naan non anyway ñun dañuy respecter la justice la justice la parce que ñoom dañ leen ci formé depuis bu yàgg ñoom tàmm nañ ko xam nañ ko bi ñuy nekk xale dañ leen di jàngal lan mooy lan ba pare ñu wan leen ay résultats mais ñun dañoo jàngalagul bi ñuy gis résultat donc ñun loolu mooy suñu réalité donc ñoom buñ ci noppee ñu rus ci Youssou Ndour wala rus ci kii man wax ma Youssou Ndour de wax ma ñi moom presse yi ñooñu élite yi wax ma ñooñu man journaliste yi ñoom ma am parce que ñooñu peuple bi la quoi ñooñu ñun la xam ñun ak ñoom benn lañu quoi mais ñooñu par exemple ñooñu mais ay gars la yoo xam ne aussi mais bu ñu jéngoo fii ñu dàq leen kan moo leen di jox dépense kan moo leen di jox lu ñu dundalee seen famille kan moo leen di gérer mais affaire bi c'est pourri quoi kan moo nar a def sacrifice pour que ñoom bu ñu jéngoo tey nga récupérer leen mais benn bopp sa bopp la Sénégal benn instant gars yi ana Assane Diouf mi doon jëng fii di kii fan la mujj tey moo ngi en galère ana gars yi ko doon jàppale c'est ça le Sénégal ana ñu ko doon jàppale da ngay jëng nga dénoncer bala ngay dénoncer wala ngay kii fexeel sa ginnaaw na dëgër ba pare loolu mooy réalité Sénégal mais boo ñëwee nga ni woy damay xeexal peuple ngay jouer mais utiliser sa mind sa xel ba pare nga xool contexte yi lan la nga bàyyi xel ci contexte yi sa dëkk bi nga nekk environnement bi contexte bi lan moo fay daw nga xool ñaar yooyu excusez-moi xam nga xool ñaar yooyu lan moo fay daw ba pare nga soog a nag ñëw ne ok naa jël posture bi wala naa jël posture bële mais doo ñëw boo nekkee fële juger keneen ki rek wallahi parce que ku ci nekk say doom ñoo la gënal xam nga gars yi nag bu leen fi Youssou Ndour dàqee du mujj fenn dañu naan non Youssou Ndour dàq na gars yi après fan lay mujj du mujj fenn léegi nag Youssou Ndour am na presse am def na lu ko neex mais ñun peuple bi ñun ñoo war a fexe xam nga bon pour kii lu ñu war a solution yi quoi lu ñu war a def mooy gis nañ ni kumba am ndey kumba amul ndey daf fi am mais peuple bi moo war a fexe imposer ay organes yoo xam ni mais ñoom au moins duñu dugg ci kumba am ndey kumba amul ndey nan lañ ko mën a defee mooy ñu may journalistes yi doole journalistes yi il faut ñu xeexal leen benn instant ñu may leen doole dëkk bi 4e pouvoir bi dafa mel ni au temps des royaumes chez nous là mais géwél bi il était trop important pour le roi géwél boobu moom mooy jouer le rôle de journaliste tey ci temps après colonisation bi mu ñëwee kan mooy le relais entre ñun ak gouvernants yi mais journaliste bi la mais bu nekkee journaliste bi day deew a xiif loo leen bëgg bu nekkee journaliste bi il faut qu'il soit corrompu pour ñu respecter ko loo leen bëgg mu def lan ci gouvernement bi ngay wax mais amul benn organe boo xam ni boosu presse boobu boos bi war na mën a ñëw imposer journaliste yi li non dañu le minimum journaliste bi war na am oto le minimum Sénégal ngay nekk journaliste amoo sax oto boo dawal ngay dang si car rapide yi en tant que journaliste ñi nga xam ne nag ñoom dañu dugg ci sensationnel ak yooyu ñooñu ñooy siw wala nga nekk journaliste boo xam macro ngay nekk yaay utal gars yi ay gel xam nga ñu soog laa xaw a respecté mais attendez au Sénégal il y a de bons journalistes je connais ñoom Habib Demba Fall c'est d'excellents des gens ay plumes yu doy waar la ñu yor ñooñu noonu ak ñu bëri nañoo mais malheureusement ñoo ñaata millions la ñu yor instant bi lu tax ñeneen ñu ëpp leen xaalis lu tax ñi nga xam ne sax ñoom jànguñu sax journalisme par exemple bon xaw ma mais da ngay gis yenn gars yi def yenn émissions yi ay xalaas
ñi waroon wax ci gelbu cocaïne bi ni ñi ci waroon wax te waxuñu ci par exemple ñoom di kii yeneen affaires yi seen émission yooyu rek ay tës ak affaire yooyu ñooñu noonu xool dañu dem ba ñoom ñooy gën a crédible sax ki jàngee ba sesti ba génn quoi mais parce que ñoom marchandise bi ñuy jaay mooy gën a jar marchandise journaliste presse écrite bi marchandise bi proposé peuple ñoom seen marchandise mooy gën a jar kan moo koy jënd peuple bi moo koy jënd instant bi nous avons besoin gis nga sociologue yi Sénégal daf leen soxla les sociologues dañ leen a soxla en ce moment parce que yéen a mën a wax yéen a mën a balancer affaire yi xool colonisation xool société sénégalaise psychologie am lan la sénégalais yi la mooy seen psychologie nu muy fonctionner ngay xool ni ngeen di réadapter affaire yi ni ngeen di fexee ba nit ñi intéressé wu ci li leen di avancer loo mais il faut que vous travaillez avec les journalistes ngeen leen di inviter ci télévision yi ci plateau télé yi mais mu nekk ay débat yoo xam ni premièrement vous avez fait des efforts pour que vous puissiez traduire ci langue boo xam ni peuple bi dégg na peuple bi ñu bëri ay analphabètes lañu mais seen job mooy ngeen di wax peuple bi langue bu mu dégg donc c'est pas la moo tax y a un fossé quelque part y a une rupture quelque part c'est parce que gars yi bu ñu jàngee psychologie ci tubaab bi ba pare mais ñoom dañuy diplômé dañu ne non am naa master en psychologie non amagoo master de xam nga amagoo master parce que tant que mënoo traduire li nga jàng foofa en langage mbedd en langage analphabète mais amagoo diplôme sa diplôme des na quoi yow sa jàng des na parce que da ngay jàng pour servir benn peuple bi hiéroglyphe lay làkk mais il faut nga jàng hiéroglyphe bu la colonisation bi boo këeroo mémoriser li la colonisation bi jox ba pare maintenant traduire cela en langage en hiéroglyphe tant que defoo job boobu mais médiocre yi ñëw fii ñëw y aura que les médiocres ñooy ñëw di dominer di kii sénégalais yi léegi nag pour revenir carrément ci affaire li grave mooy Sénégal benn jigéen génn na àdduna mais drogue moo ko rey cocaïne drogue dure quoi drogue dure moo ko rey ñun bi ñuy jógee Sénégal héroïne donc ñan ñooy utiliser cocaïne boobu après ñan la quoi doomu boss yi xam nga donc pour dire que dañ naan chaque fois les boss yi mooy bu ñu nekk élite yooyu nekk ci kaw xam nga seen doom yi souvent ñoom la ñuy jàpp ci ay scandale overdose ak yooyu man li ma jàpp mooy gis nga tant que bàyyiwu leen riba alalu àdduna réew mi ngeen di lekk deretu askan wi ngeen di lekk wallahi vous continuerez d'empoisonner vos familles te lii rek moo feeñagum de mais vous ngeen ñi nekk ci kaw di sàcc alalu réew mi laa di ko jox seeni famille tant que arrêté wu leen ko di ngeen gis lu ëpp seen doom yi di dee ci ay cocaïne nag ay overdose tey jii ñu doon ànd ak kii ñu bëri tey jii sikap tey boo xoolee sikap ñun bi ñuy dëkk kii waxuma nag bon ñooñu noonu lañ meloon waxuma loolu de mais dama bëgg wax ne adduna di changer foofu laa jëm a expliquer ay temps sikap ñun bi ñuy dëkk Grand Dakar ak yooyu ay point E affaire yooyu mais xool leen tey comme ay sikap damay toog dégg ne benn boy agresseur sikap la dëkk ma ne waat wala benn gars yi booy toq du bon sikap mais ñun waa El Mansour waa Grand Dakar ñu doon def yooyu donc jamono ñan ñoo ngi def mais ñooñu boo la xoolee pour la plupart du ñëpp nag pour la plupart seen papa yi PS lañ nekkoon ma ne waa PS bu njëkk ba jamono changé na waxuma nag bon dañuy encore une fois dañuy utiliser ay cocaïne waxuma loolu dama bëgg wax rek par rapport ak aduna ni muy changé tey jii da ngay gis kenn ku dëkk Kër Massar nga nekk sam papa moo doon diw ngay fàttali papaam point E wala Fann Résidence xam nga waxuma la nag ñooñu daaw ñu def li ngeen di def peut-être ñooñu nañ bàyyi colon bi di def lu ko neex gars yi di dox suñu kaw et tout ñooñu loolu lañ daan peut-être mooy ànd ak ay Senghor ay Blaise Diagne whatever xam nga ñëw nax peuple benn instant mooy génération njëkkee képp ku ànd ak Senghor ci loolu nga nekk parce que bu loolu dina jubóog Mamadou Dia anyway so léegi mais jamono léegi bi yéen seen doom yi ñooy nekk Almadi déjà dégg naa ñoom ñëpp marché yi nii mooy couvre-feu bi ñoom ñëpp dañu doxantu ci dëkk bi nu leen neexee quoi dañu am ay pass ñu yor yu leen di gars yi di jox ñoom déjà loolu moo indi woon soirée privée boobu ñu amoon waree ba d'après information yi ñu ma jox waaye policiers sénégalais yi nan ngeen di ñëwee cocaïne di daw ci biir Sénégal cocaïne wallahi yéen a ma gën a xam ni cocaïne bi fan lay jóge yéen a ñu ko gën a xam fuuf sax parce que man dégg naa jaawo boobu ñuy wax turu jaawo bi dafa ñëw rek may tak on m'a informé wallahi on m'a informé bu yàgg kooku moo géré réseau cocaïne bi biir Almadi te bañ ma ko waxee ëpp na 3 ans man def xaw ma jaawo boobu la xaw mais ku sant jaawo moo géré réseau bi mooy jox gone yu jigéen ñi cocaïne bi
ñi nekk ci milieu bi xam ngeen bu baax li may wax xam ngeen bu baax li may wax man bu ma ko xamee man mi kañ laa gis Sénégal waxuma la ak yéen policiers yi comment maintenant yéen ngeen di gisee loolu am biir Sénégal ba pare parallèlement ci couvre-feu bi ñoom ñuy di circuler nu leen neexee parce que ñoom ñooy borom alal yi yéen parallèlement ngeen jàpp doomu baadoo di leen dóor ñoo xam ne ndeysaan dañoo dem doxi pour am lu ñu lekk parce que waxuma nag booy di déconné noonu mais am na si ay paa yu ñu doon dóor ñooñu dañ leen di dóor ngeen bàyyi doomu boss yi ñoom def leen neex alors que yéen ñooñu ngeen di dóor yéen a bokk même koñ yéen a bokk même milieu yéen ñëpp ay pauvre ngeen amul kenn ci yéen ku dëkk Almadi wala papaam dëkk Almadi non ñële ñoom élite yooyu seen doom yi lu leen neex la ñuy def ci réew mi mais yéen ñi ngeen bokkal mais ñooñu ngeen di jaay soxor quoi ñooñu ngeen di dóor yu métti yi quoi di jaay soxor mais pourquoi policiers yi indilaat leen seen xel ngeen xool fan la kii bi nekk journalistes yi encore une fois l'observateur yéen ñëpp seen journaux yi vous êtes des journaux privés des quotidiens organe privé la whatever man am ngeen droit def leen neex mais dafa am loo xam ni Ali bàyyi nga ma yow mere naa trop xam nga benn lenn loo xam ni Ali bàyyi naa leen ko kii mooy wallahi jour jugement dernier lépp loo leen bind dama ne sorti surtout Isra lui la vue et le cœur sur tout ça vous serez interrogé yàlla ma ne poursuivez pas ce dont vous n'avez aucune connaissance yéen a ngi balancer ay information yoo xam ni wóoru leen noonu parce que kumba am ndey kumba amul ndey la benn instant ngeen noppi affaire bi du yéen ak peuple bi de wala yéen ak Youssou Ndour wala yéen ak patron de presse bi yéen ak seen borom la moo leen jox bët yi ngeen gisee moo leen jox xam-xam bi ngeen di mémoriser li tax ngeen mën a bind ay information moom moo leen jox loxo bi ngeen di bindee noonu ci kii bi lépp moom moo leen ko jox mais joxu leen ko noonu rek mais parce que di ngeen taxaw loxo bi wax un jour kii bi na wax xool leen li ngeen di bind lan la du yéen ak doomu aadama yéen ak seen borom la gars yi donc yéen da ngeen def rek waaye journaliste la damay kii non xool leen sa bind bi tey dafa mel ni rek benn exemple nañ jël parfois damay joxe exemple bu terre à terre par rapport ak pornographie gars yi boo toogee sa néeg yow kese ngay seetaan pornographie nga nekk sa biir néeg yow léegi déranger woo kenn yow rek yaay nekk yow yaay seetaan sa porno quoi xam nga li ma la wax whatever yow kese la xam nga déranger woo kenn en tout cas booy man sama gaal laa nekk sama néeg di seetaan samay porno waaw déranger woo ma kenn tooñu ma kenn xam nga yow noonu nga koy gisee mais bi nga bësee nii pour seetaan porno bi bëm Google whatever wala fu site porno bi nekk xam nga yenn gars yi nekk fii seen bopp yi yéen ma ko gën a xam naa leen xam nga yenn gars yi ma yab yi quoi comprendre nga yéen ma ko gën a xam ñu may sànni xeer xam nañ seen bopp ok léegi yow boo bësee nga xool porno bi mais tu réalises pas que mais l'industrie pornographique may nga leen léegi $1 wala 100 francs CFA donc tu es en train d'enrichir benn industrie bu bon boo xam ni mais attendez moo ngi semer le désordre sur terre bu nekkee fen nga ba yaa ngi liggéeyal Youssou Ndour wala ku mënta nekk nga fen benn fen pour journal bi jar na xaalis boobu Youssou Ndour mën na ko jël mu investir ko seen petit gàlle bi mu ko investir seen petit gàlle parce que benn xale jóge Kolda mu ñëw benn Diop xaw ma lan Isaac xaw ma lan jaar ci kaw xale bi après xale bi jëlee fa kii mu indi ay problème xam nga ñu problème yi si am yëpp mais yow journaliste boobu nga xam ne da ngaa fen yow yaa bindal waa ji yaa liggéey ci sa liggéey boobu noonu nga ñëw xooloo xaalis boobu fu muy kii mu jaral la ko parce que yow ni nga lekk sa ceeb ak diwlin mais tu es quelque part responsable en tout cas bokk nga ci deal bi bokk nga ci quelque part bon xamoo woon nag mais léegi xam nga bu nekkee dégg nga li ma wax mooy li ma bëgg wax daal mooy gars yi waxtaan bi amin réflexion bi na passé que dama toog rek ci boy maa ngi liggéey en tant que journaliste dama toog rek automatiquement bind sama article après ñibbi naa non article bi fi muy dem lan lay yàq ci réew mi ki koy lire ban kii lay am li gën a garaaw encore mooy ay temps dañ daan wax Sokoto mandikat lañ doon wax Sokoto mandikat ku mandi ñu doon la ay xeer mais léegi ñëppay mandi presque gars dara du am du déranger tul kenn
pourquoi parce que à force de vivre le mal il finit par être banal ngeen di balancer ay fen chaque fois et le kii la nouvelle danse de diw ah wala ngeen publier le nouveau truc de ay affaires yoo xam ni dina pervertir société bi chaque fois ngeen koy publier di ko publier mu dem ba léegi xoolal jigéen ñi ñooy tàcc góor ñi di fecc parce que yéen doon publier te la nouvelle danse de daan nangam am na benn kii buy am si télé bi benn kii dama gis sama jabar di ko seetaan benn Adja la xaw ma Adja la tudd kii bi affaire Adja right benn kii la ñoom waaju baax ak ñooñu ñoo si nekk waaju baax sama kaañ la quoi moo tax dama koy seetaan xam nga li ma la ñoom ñoo ci nekk léegi ma gis ñaari boy yu ci nekk ñaari boy am na ñaari xale yu ci nekk ay xale la ñu xale yi dañu ñoom seen job lu bëri ay taasu la quoi comprendre xaw ma ndax remarque ngeen mais ñoom souvent bu ñuy kii mais ay boy yu jantal la nii boy yu jantal comme xam nga c'est boy yoo xam ni normalement jekk nañu ci dem jàngi xam nga nekk nit comprendre nga mais boy yooyu ñoom chaque fois ñoo ngi taasu waaye xaw ma lan boo jegee chaque instant ci ay déliru taasu la ñu nekk ñaari xale yooyu mani nag léegi mais attendez mais ñii mais lan la ñuy dugal ci bopp boy yi quoi donc taasu moo daal léegi jigéen ñi ñooy tàcc góor ñi di fecc am na beneen bu ma gis boo xam ni benn xale bu ndaw la bu jigéen la xam nga comme que temps yi confinement lañ nekk da ngay obligé forcer seen ay théâtre parce que amuñu lu ñu def benn boy bu jigéen la xaw ma nu mu tudd nag am na si daal benn kaañ boo xam ne kaañ bi moom ay espagnol lay làq quoi chaque instant moo ngi làq italien xaw ma mais gars bi tamit kaañ la xam nga mais benn gel xale la bu jigéen ni mais waxu waare seytaane yi muy wax ay wax yu doy waar kooku yan effet lay am ci moromam yi par exemple parce que moom léegi mooñ gëntale star la parce que mooñ gëntale mais yeneen ñi moromam yi dañ naan ok man tamit bëgg naa nekk star donc je vais limiter donc yaa ngi gis pourriture yu gars yi di andi di ko dugal ci subconscient xale yi ay fecc la ay yu ñàkk fayda la léegi nag chaque fois ñi journaux yu mag yi quotidiens yu mag yi au lieu ñu dénoncer loolu au lieu ñoom ñu xam ne seen job mooy utiliser seen mind xool fan la problème bi nekk fexe ba ñuy informer mais aussi ñuy informer ñi ci lu am bénéfice au lieu ñu xalaat loolu non xam lu ñuy def dañu jël yeneen Macky Sall la xaw ma lan ñëw kii faral fii kii bàyyi kii fële comme nan nga ay doomu kële dee bu doomu diw deewee bien que c'est privé am ngeen droit def lu la neex encore une fois bu doomu diw baadoo la defee lu bon ngeen nekk waaye une femme vient d'enterrer xaw ma lan une femme kii def na lale mais goro Youssou Ndour bu deewee bu nekkee bokk na ci lu rey benn xale bu jigéen ci cocaïne gars yi ngeen teg ci tànk comme niñ ko defee ak ndaw soosu noonu dama ni encore une fois kii bu décédé ñu xam ni kii melewu na ci ngeen teg ci seen tànk de manière flagrante loolu seen digganteeg seen borom waru leen ko def mais encore une fois am ngeen droit def ko seen kii privé la peut-être sax encore une fois am na côté bu ñuy xoolee ngeen noppi ni ngeen noppi moo gën ngeen ñëw fen encore comme ni ñu ko daan ñu bëri ni ñu ko daan defee mooy ngeen ñëw changer information yi ne doomu goro Youssou Ndour yi bokk ci mais bàyyi leen di ragal Youssou Ndour seen alal li ngeen di am jógewul ci du Youssou Ndour moo leen ko jox nit ki mën nga dem liggéeyi boo liggéeyi jee salaire bi nga am yàlla moo ko moom yow moomoo ko parce que moo la jox làmmiñ bi jox la loxo bi jox la liggéey bi lépp loo def ci liggéey bi xoolal bu nekkee bindkat nga bind bi nga loxo bi yëpp xel bi yëpp moom moo la ko jox donc moom salaire bi pourquoi ñuy xalaat donc non Youssou Ndour sa risque du Youssou Ndour moo ko yor mais yàlla daf lay testé nag boo comprendre loolu rek xoolal comme ni ko Abdoulaye Sall waxee xoolal l'affaire Bougazelli xaw nañu rey nit yi l'affaire Thione Seck Bougazelli tamit amul lu mu wax comprendre nga l'affaire Thione Seck mais bu fekkee ni ñooñu c'est des personnalités kii publiques comprendre nga ay personnalités publiques lañu tamit loolu il faut gars yi bàyyi ci xel ñooñu ñoo gën a public mooy personnalité publique yi tamit dafa am différence entre ñoom ak le sénégalais lambda Hadi Thiam bii nu mu tudd sax ndaw si ñu dee ci cocaïne bi kenn xamu ko woon yàlla day wax rasulullah sallallahu alayhi wasallam gis nga bés boo jalgati woon di nga am double punition àdduna double punition àllaaxira boo toppoon taaxut bi pourquoi mu naa ko double punition pourquoi yàlla naan les kii de Jésus ñi mu àndal mu ne leen da leen indil une table service surtout maayidatu mais après lii bés boo leen jalgatee nañ leen laq fi gën a laq bi fi mu gën a punition bu gën a bon na dal seen kaw li may wax ni c'est juste pour ñi ñu comprendre parfois Hiba THIAM
xam nga paix à son âme bien sûr bokkul ak Bougazelli ñoom Bougazelli c'est député la plus ngay am pouvoir plus ay responsabilité tegu sa kaw rôle model nga war a nekk Thione Seck rôle model la war a nekk te ku siw ki bu defee buñ ko tëjee 100 ans ku siwul ki mais mënuñu ko tëj 100 ans c'est pas possible siwul kooku 10 ans lañ koy tëj def na faute dañ ko punir mais ki nga xam ni comme ni ko yàlla waxee ay double punition ki nga xam ni tey Macky Sall bu defee erreur tey moo war a gën a métti les punitions que benn boy bu nekk foofu caaro yi di plané ci bopp koñ bi parce que c'est Youssou Ndour tey bu defee erreur bu ñu naree dóor kenn téeméeri yar ci erreur bu njaaloo woon par exemple ñu jàpp ko ñuy appliquer charia exemple laay joxe lii c'est un exemple juste un exemple ñuy appliquer charia la Youssou Ndour njaaloo fenn beneen gars njaaloo fenn koo xam ne c'est benn sénégalais lambda la mais Youssou Ndour biñ ko dooree kële biñ ko dooree 20 yar Youssou Ndour téeméeri yar lañ koy door parce que Youssou Ndour rôle model la donc parfois tamit bu ñu jaxasee affaire yi ñu ne bon way pourtant Bougazelli ak kii bi mu li kiyee nii Bougazelli ak kii Thiam la nu mu tudd sax ak Thione Seck wala Wally Seck gars yi dal seen kaw expliquer ok ñoom ñooy def loolu c'est pas normal mais tamit ñun sénégalais bu ñuy juger mënuñu comparer Bougazelli ak Thione Seck ak benn sénégalais lambda c'est pas possible et nous avons tendance à juger ñëpp de la même manière c'est pas possible mënul nekk loolu il faut gars yi bàyyi ci xel c'est très important quoi xam nga ñu donc pour récapituler ñu fàttaliku ne public ak privé du benn ñoom Youssou Ndour l'observateur kii privé la forcé wuñ kenn ku mu neex bul nga lire leen ku mu neex du leen lire am nañ droit def leen neex c'est privé tant que ñoom teguñu ko sur l'espace public bien sûr parce que tant que teguñu am nañ droit abstenir ne ñoom duñu wax ci ndaw si génn àdduna ñoom am nañ ci droit te ñoom ñu abstenir tamit moo gën ñu changer woon ñu tordre l'information nous préférons que ñoom ñu noppi que ñu dugg fen ça c'est deuxièmement rôle mooy cocaïne bi biir Sénégal gars yi war ngeen ko xoolaat galère lu muy gën a am ci réew mi drogue bi dina dugg gis nga léegi yamba ñun ay temps yamba musiba la woon sama gars yi mais tey jii moom yamba moom daf mel ni gars yi léegi da ngay wax ak nit jigéen sax taxaw di tox yamba jigéen jigéen di tox yamba loolu moo am Sénégal ay jamono jigéen buy tox cigarette yi xam lu ñu daan wax booy kële booy kii booy cagala ñu ne parce que day tox cigarette dañu naan parce que day tox cigarette cagala imagine diggante caga ak tox cigarette tellement c'était grave quoi léegi ñu toog ba jigéen tox yamba donc y a un problème maintenant drogue affaire iblis la lay gën a dem après ne cocaïne bi tamit buñ ko arrêté wul dès à présent gis nga ñii xoog ni cocaïne bi doomu jàmbur rek lay dal wallahi dina dal sa doom di nga toog sa doom laal ci cocaïne bi ñun cinéma El Mansour lañu yaroo ñun dañoo fekke yamba bi biir Sénégal quoi ñu nekk ay xale fekke lépp ànd fekk ñun ak ñoom grand kalaaw ak ñoom toloo ak ñoom wadd ngeer ak ñoomin you know seen gars yi xam nañu quoi Taïba Grand Dakar foofu ñun fa la ñu daan fréquenté xam ne gis nañu réseau bi fu mu commencé ba fu mu mujjee ba héroïne duggee grand yi daan nañ jaay seen yamba comprendre nekkoon nag ay guerriers xam nga yoo xam ne ñun ñoo doon suñu rôle modèle di dóor policiers yi fii nekk ay guerriers quoi xam nga tay Iba mu may rappelé bay xeexu Moustapha ak Pape Diop Dof xam nga you know say pour ñu xam ñoom kii dañ xam fi may waxee fan la quoi peut-être xam nga dañ naan fekkee yooyu mais jour bi héroïne duggee Grand Dakar jour ba fa héroïne duggee boobu la affaire bi yàqu policiers yi daan nañ ñëw ramasse mais bi héroïne duggee foofu après ñu gis yenn grand yi commencé dugg ci héroïne bi foofu la ñu kii ba yàqu fa lañ jaar ba yàqu complètement foofu la réseau bi sax après ñu rey ñu policiers yi rey ñoom grand Mbaye Diagne xam nga ñoom aalekan après moom parcelle la nekkoon xam nga waaw 15 ba xam nga ñu bëri ñoo policiers yi rey leen xam nga nii dóor bal mu dee parce que loolu moo fa doon am temps comprendre nga mais ñu dem ba léegi nag waxi cocaïne la ñuy wax loolu ci liy détruire kii la bokk quoi xam nga ñu ne pourquoi les autres groupes de presse waxuñu ci affaire bi soirée privée non respect bi am ci couvre-feu mais soirée privée bi aussi bu nekkee ni ñoom dañoo dem ci soirée bi avant couvre-feu bi di commencer you know what I'm saying mënuñu leen ci blâmer encore une fois c'était privé il faut ñu respecter loolu tamit c'était privé mais buñ ko indee ci l'espace public foofu lay nekkee problème